wala amnistie kii nangu na kii nanguwul te de mooy loolu waxuñu si lu leer mais li ci ëpp solo mooy li Alioune Ndao wax li mu wax dégg nañ ko parce que nee na bi mu toppee dossier bi ba xool ni gars yi dañoo rawale seen alali bitim réew si la gisee 8 milliards président yi après bi ñu demee ba ci biir si la ko président bi ni ko bàyyil kii ndax kii afam bëri di xel ak yooyu noonu xoolal affaire yu tappale yooyu kon li may wane ni ñoom nguur gi ku si nekk am nga alal joo lànk kii muy Karim Wade ak ñi fi nekkoon ak ñi fi nekk tey ak ñëpp ku si nekk am nga loo xam ne jël nga ko sàcc ko ci Sénégal boo ko sàccee da nga koy rawale bitim réew pour masquer ko léegi nag di tudd Sénégal yi la mu nekk affaire bu doy waar affaire boo xam ne si bii neexutal layal waaye tamit metti na de si déggil trop sax. waaw beneen bi si topp muy dégg nañ ni gars yi ñu ngi wax ku nekk sa position damay poser candidature mais troisième mandat xam naa ni moom gëm naa loolu du fi am Gaston Mbengue dégg nañ ko muy tuumal kii Malick Gakou mais après Malick Gakou ne si mais li ñuy gën a métti mooy jumaa ji nga xam ne dañuy xëccoo imaama ñi di xëccoo jiite fii ñi di xëccoo di réunion ba mu mujj di sànnantey xeer dañu bàyyi xel ni al ulama warasatul anbiya yi borom xam-xam yi nga fi teewal yonente bi te boo teewalee yonente da ngay joxe exemple bu rafet jërëjëf loolu moo nekkoon taxaw seetlu